àl leen ma seeni nopp ma xibaar leen li ci yéenekaay yi. mbaa xam ngeen ni kon tey bu minuit jotee la campagne électorale bi di jeex ngir candidat yi. Dakar Presse moo ma ko xamal ma xamal leen ko. yéenekaay bi ne vendredi tey jii la candidat yi di delloo seeni copie Sud Quotidien di ko ca feelu ndax yéenekaay bi nee na campagne ngir premier tour yi ñeel tànneefu njiitu réew yu atub 2024 yi daañu ko àggali ba noppi nag mu jeex bés ni tey. yéenekaay bi tuddee ko le dernier rës ba tax na candidat yi ku ci nekk rek yaa ngi def lépp li nga mën ngir dagaan baatu askan wi. Tribune ne ma ci deuxième tour lañu jëm te ci diggante Amadou Ba ak Diomaye Faye lay doon ak loo ci mënti dégg daal. Mouhamadou Makhtar Cissé di ministre de l'intérieur ci Le Soleil yéenekaay nee na vote yi moom dina jaar yoon te kenn du am lu mu ci wax. mu xamle moom Mouhamadou Makhtar Cissé ba tey ci 24 heures yéenekaay ni bëgg-bëggam mooy scrutin bu jaar yoon yemale ñépp. mu xamle ni Thiès lañu tàmbalee waaye Mbour itam dinañ fa dem ngir xool ba xam matériel électoral bi lépp yemb na ngir ñu mën a jëm ci élection bu dal bu jaar yoon nga xam ni résultat ya cay tukkee kenn du ko laam-laamee. ba tey ci enquête yéenekaay nee na électeurs yi mën nañoo jël juróomi bulletin dong ci 19 candidats yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci élection yi. en tout cas jamono ji campagne bi jax na trop ku nekk di def li nga xam ni mooy say promesse ngir askan wi dénk la réew mi. Le Quotidien ne campagne baa ngi neexee boor bu ne. Amadou Ba ne junniy milliards la dig waa Ziguinchor. Boubacar Camara ne lu toll ci 8000 milliards la nar a def ci njàng meek njàngale mi. L'Observateur ne wërngal bu mujj bi kay tàng na jër. Anta Babacar Ngom ci yéenekaay bi ne dina topp Diomaye Faye ci yoon. moom Diomaye Faye moom dina rek nee na dina dekkalaat mbégte ci baykat yi. Idrissa Seck moom nee na gañe na ba noppi. Aly Ngouille Ndiaye ne Casamance la bëgg def grenier agricole du Sénégal. Professeur Daouda Ndiaye itam yéenekaay bi ñëw na ci fukki axe yi nga xam ni moo ëpp solo ci programme am. Serigne bu Point Actu nee na administration bu dëgër la bëgg ak tournant décisif ngir daara yi. mu diggée ni dina rek jële fi li nga xam ni moo di ACMU indi fi caisse maladie ngir nag lu soxal wér-gi-yaram. Khalifa Sall ci en relief ne pare na ngir nekk candidat wu changement ci réew mi. mu dolli ci Le Réveil ne nekkul candidat boo xam ne dafay ñëw ngir fayantoo wala day ñëw ngir continuer li nga xam ni moom moo fi amoon. mu xamle ni programme am ci conclusion assises nationales yi la ko inspiré woo. mu ne nag moo ngi woo ñi nga xam ni ñoo di socialiste yi progressiste yi démocrate yeek ñi nga xam ni ñoo di libéraux yi ngir ñu ñëw daal di koy dooleel. Ousmane Sonko ak Diomaye Faye yor nee na wàccee nañu Fuuta. Sonko nekkoon ca diggante Podor ak Richard Toll moom Diomaye mu nekkoon ci booru Wuro Sogi. Serigne Mboup La Dépêche nee na kokki sargal nañu ko ni ñuy sargalee buur ak tertu bu mag bi nga xam ni moom lañu ko fa tertu. Anta Babacar Ngom yéenekaay bi nee na mooy benn jigéen ci làng gi waaye moo boot yaakaaru askan wi nga xam ni lu bees lañu bëgg. Source A ñëwal ñu ci Habib Sy mi nga xam ni nee na daa def erreur calcul ndax li tax conseil constitutionnel bañal ko ngir mu retirer candidature am c'est parce que da ko waroon a def gën gaa yéex ñetti fan laataa jongante yi ba tax na nag du jotaat li nga xam ni moo di caution wam contrairement ak Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam ni nangul nañu ko bés bi Le Jour ci Amadou Ba la xëy moom candidat wu Benno Bokk Yaakaar bi ne mën naa lëkkaloo ak Karim Wade ngir ñu ànd ci élection yi. mu xamle ci alal ju bari ji nga xam ni moom la ñu koy tuumaal mu ni inspecteur yi ko ëpp xaalis bari wuñu. mu xamle ba tey ci digganteem ak Diomaye Faye ni choix la ci diggante responsabilité ak irresponsabilité. mu xamle ci Walf Quotidien ni bu kenn votel ñi nga xam ni seen bëgg-bëgg mooy yóbbu capital ba ca Ziguinchor. Le Témoin Quotidien ne ak loo ci mënti dégg daal Anta Babacar Ngom mooy révélation bu mag bi ci yile présidentielle. en tout cas bu ñu sukkandikoo ci Rewmi Quotidien Dakar la candidat yi di dajee ngir nag tëj campagne yi. Alioune Mamadou Dia ak waa PUR ñoo nga ca stade Amadou Barry bu Guédiawaye. Amadou Ba ak waa Benno Bokk Yaakaar caravane la ñu bëgg a amal. Docteur Daouda Ndiaye ci Pikine ginnaaw raay la jëm. kenn ci candidat yi di Mouhamadou Boun Abdallah Dionne mi ñu ne woon rek dafa feebar. Révélation nee na stafam weddi nañu ko ba mu set wecc. ba tey beneen candidat te ñu rëkkale woon ko ci lii quotidien moo ngi ñuy xibaar ni génn na àdduna muy kon Mamadou Yatassay. yéenekaay bi ne ab malaise la am ba jaare fa faatu waaye yéenekaay bi moo ngi ñuy xibaar ni Ousmane Sonko ñàkk na Anna Diamanka mi nekkoon ñaareelam ndax dañoo daal di divorcé. ñu jeexal ak l'évidence mi ñuy xibaar ni Sonacos dugal na lu toll ci 10 milliards ci biir monde rural bi ci diiru ko ñaari fan dong. fii la ñuy dar keppeeli ci yéenekaay yi ma delloo leen seeni nopp ba ëllëg ak jàmm ci Nasiru TV jërë ngeen jëf.